Alors, comme ni ko Caporal waxee damay introduire suñu invité du jour. Aujourd'hui on va parler de cinéma et pour en parler justement on reçoit ki nga xamante ne moom mooy El Hadj Gueye Diego nekk réalisateur. El Hadj noo def. maa ngi lay nuyu maman sant alhamdulilah macha allah ñu ngi sant yàlla yow bi méttiwul woon. déedéet dañoo matinal. man pare waaw alhamdulilah kon baax na. waaw ñu ngi lay nuyu bu baax a baax di nuyu ñaa di nuyu caporal. di am mbégte kontaante ci dalal bi ngeen ma dalal ci émission bi. di wax téléspectateurs yëpp bonjour Sénégal. waaw mi ngi noonu loolu mooy nuyoo bu mag bi. Alors El Hadj nga nekk réalisateur mais aussi nekk coordonnateur du Ciné Club cadre des cinéphiles CDC. Comment se porte le cinéma au Sénégal? Ça va mi ngi ci yoonam mi ngi avancé. donte ne cinéma bi mi ngi jànkonte des fois ay difficultés yenn yi. mais quand même mu ngi ci yoon boo xoolee ak arrivé wu même. série télévisée yi bon mën nañ ko ci après dugal mais mën nañ ci ñëwaat après loolu gën ci leeral ci côté lan mooy série yële ak li nga xamante ni si réellement ñun moom la ñuy def moom mooy cinéma bi daw ci écran bu mag bi bokkul ak petit écran bi mais sénégalais yi def cinéma bëri nañ trop te film cinéma yi mi ngi wër àdduna. mais on a l'impression que sur le plan international la ñu gën a xamee que sur le plan national. foofu laa doon jëm mi ngi wër àdduna. mais au niveau local. say film di nga ko génne daanaka sénégalais duñ ko gis man film bi ma mujjee génne kenn bëggul ñi ko gis bariwuñ donte ne mën na génn ci biti wër àdduna ñëwaat. Sénégal bi ñu ko gis loolu nag li ko waral moom mooy yenn manque d'infrastructure yi nga xamante ne si moom moo ci am. loolu tamit mën nañ ci gën a yaatal après incha allah. d'accord loolu dañ ko gën a yaatal tout à l'heure xam naa ne ñaaw bëri na question yu mu la bëgg laaj par rapport ak li nga xamante ne moom mooy justement pourquoi sénégalais yi amuñu trop accès ci seen cinéma yi parfois aussi yéen la de yéen ñii awa baax na waaye alors merci beaucoup loolu moo nekkoon la revue des titres alors may leen ñu ngi leen a wax que ne tey on a le plaisir dalal ki nga xamante ne moom mooy El Hadj Gueye Diego nekk réalisateur El Hadj lan mooy liggéeyu réalisateur parce que fii Sénégal parfois daa mel ne dañuy jaawale entre liggéeyu réalisateur beeg metteur en scène beeg institution parfois daa mel ne kenn ki mooy def lépp au final mais concrètement lan mooy liggéeyu réalisateur waaw réalisateur ak metteur en scène d'abord metteur en scène moom mooy réalisateur ci théâtre mooy boo demoon sur scène ñi nga xam ne ñoom ñooy def théâtre sur scène pas téléfilm yi mais théâtre sur scène metteur en scène bi moom mooy def li nga xamante ne si moom mooy mise en scène beeg yooyu noonu le réalisateur aussi bu fekkente ne si dañu war def benn film te le réalisateur mooy def mise en scène am aussi ci plateau de tournage ba le réalisateur par exemple tey man en tant que scénariste d'abord su ma bindee sama scénario wala yow maman nga bind sa scénario ba pare ñëw jox ma ko man ma war a réaliser scénario boobu nga bind réalisateur bi dina bind film scénario ba réaliser ko boppam mais aussi dinañ ko jox scénario boo xamante ni keneen moo ko bind moom mu war koo réaliser da nga koy gis ci téléfilm yi nga xamante ne moom mooy am série yi yu bëri kii koy bind ak kii koy réaliser mën nañ bañ a bokk scénariste yi aussi mën na nekk plusieurs scénaristes ñu bind benn film ñu jël benn réalisateur moom moo réaliser ko donc réalisateur bi ci plateau bi moom mooy le chef d'orchestre moom mooy ki nga xamante ne si moom mooy doxal foofu noonu moom mooy dogal li nga xamante ne moom moo war a donte ne day am ay assistant am yoo xamante ne si ñoom ñooy liggéey yeneen liggéey à préalable nga xamante ne si bu waree def tournage beeg yooyu noonu yëpp moom mooy ñoom ñoo koy waajal ba moom mu xool aussi intention bi mu am ci film bi moom moo koy doxal par exemple tey ci plateau tournage bi réalisateur bi moom mooy dogal instant bii nii ñu ngi fi nekk 4 personnes ci plateau bi le réalisateur là-bas moom mooy xool actuellement kan la boo génnee moment bi ak ci ban plan la ko boo génnee ou bien daf ñuy jël ñun ñëpp ndax daf ñuy jël plan d'ensemble donc loolu moom mooy rôle réalisateur bi ci kii bokkul ak nag ki nga xamante moom mooy cadré wala moom mooy filmer wala mooy def acteur bi aussi mais réalisateur bi ñu bindee jox est-ce que am na droit modifier waaw maanaam mu gis na loo xam ne lii soxlawu ko sur scène mu modifier ko waaw bu fekkente ne si am na ci consensus ak scénariste bi
mais bu ñu demee ba ci plateau tournage bi moom plateau de tournage bi ñu war a tourner yow nga joxoon ma sa scénario yow amatoo ci dogal. amatoo ci dogal jox nga ma ko ba pare donc intention yi nga xamante ne man maa ci am man moment boobu moom laay génnee. et aussi maanaam moment bi nga xamante ne si ñëw naa ba ci plateau bi war a tourner gis naa leneen lu wuuteeg man li ma bëggoon peut-être bi ngay ñëw. loolu tamit dafay am ci plateau de tournage maanaam ñëw naa mais fekk fa leneen loo xamante ni wuute na ak li nga xamante ne loolu laa bëggoon donc damay obligé ma adapté wu ak li nga xamante ne loolu laa fekk. donc loolu tamit da nga ko ciy dund. voilà donc moom mooy dindi boobu ngay wax fekk li ñu ko joxoon mu dindi ko. mais mën na ci am consensus tamit ak le scénariste balaa ñuy tourner ñu toog ñu waxtaan ñu ne fii nii est-ce que duñ ko def ainsi de suite waxtaanee ko quoi. yëpp mën na nekk. alors ci li nga xamante ne moom mooy réalisation que ça soit film que ça soit série ainsi de suite dafa bëri des gens yoo xamante ne ñoom ñoo siy liggéey. et tey jii dafa am benn mbir boo xam ne dañ koy seetlu d'habitude si série yu Sénégal yi. mooy li ñuy wax faux raccord. d'habitude faux raccord yooyu noonu day nekk responsabilité kan exactement. responsabilité yi c'est partagé nag yenn yi mais dafa am tamit beneen métier bu ñuy wax script. moom mooy yu nu mu tuddati réalisateur bi nga xamante ne si moom mooy mémoire bi daanaka parce que yenn détails yu bëri moom moo ëpp. maanaam moom moo war a fàttaliku ne instant bi fii ñaari portable laa fi tegoon. voilà moom yooyu rôle am la et ki nga xamante ne si tamit tey les portables yi nga xamante ne moom nga teg fii nii. moom peut-être mën na xam ni lii la mais am na ko xamante ni moom moo la jox ñaari portable yi ak journal bi teg ko foofu noonu moom mooy le décorateur. waaw. ki nga xamante ne moom accessoiriste bi ak décorateur bi moom tamit dafa am rôle am ci plateau tournage bi donc kenn ku ne da nga am sa rôle léegi nag su fekkee te am na kenn ku yàq rek daanaka dafay chaîne la daanaka dafay laal ñëpp quoi moo tax dafay laaj maximum de concentration ci plateau de tournage donc su amee yenn détails yi rek mooy tax mu indi yenn problème yooyu noonu quoi donc kenn ku nekk da nga xam lan nga am ak fan nga war a mën a yem. mais en tant que réalisateur juste pour que nit ñi gën a mën a comprendre en fait parce que c'est vrai que liggéey bi dafa complexe. mais tey xam nga on donnait l'exemple de portable yeeg journaux yi après ñëw fàtte na ñaar portable ainsi de suite. mais on voit aussi même ci li nga xamante ne moom mooy solo bi. parfois day am différence. c'est-à-dire que si fin épisode bi chemise bleue laa soloon. mais si épisode bi kii si même séquence même endroit. waaw même séquence bi la si je peux le dire comme ça je sais pas ndax noonu ngeen koy waxee. mais chemise bu weex laa sol mais continuité la en fait. c'est-à-dire que maak yow ñu ngi toogoon di waxtaan série bi kii bi épisode bi jeexee foofu. non épisode bi jeexee foofu léegi épisode buy reprendre maak yow ñu ngi ko ne toog di waxtaan mais soo man chemise blanche laa sol au lieu de bu bleu. waaw loolu li ngay wax nii ci série télévisée yi nga koy gis. waaw série télévisée nga koy gis mooy que ni. du am équipe. yu ci bëri équipe de technique bi dafay manqué tey li nga wax noonu rôle costumière bi la wala costumier bi. rôle la keneen la koo xamante ni beneen métier la maanaam cinéma moo bëri voilà moo bëri ay métier kenn ku nekk nag ak li nga xam ne moom nga war a def mais ci série télévisée da ngay gis man maay réaliser maa bind sama scénario man maa yor sama caméra maay filmer. bu jeexee maa xëy monter. ut sama benn booy mu teel ma son wala man ma sax teel sama bopp sama son. donc daanaka lépp yaa koy def sa bopp. léegi nag loolu moom mooy indi yenn saturation yi ci bopp nit ki ba. voilà yenn détails nga mën koy fàtte. mais boo xoolee yenn séries internationaux yi dafay jeex saison laa wax pas épisode mais saison bi jeexee ci tenue bi ñu reprendre ko. ñu continuer waat ak même yére ba ak même. est-ce que foofu mën nañoo jàpp ne avant may joxaat ñoom ñaar est-ce que foofu mën nañoo jàpp que ne épisode boobu dañ ko tourner avant ñuy reprendre maanaam si fin de saison bi lañu tourner épisode boobu denc ko. possible mën nga ko def mais aussi mën nañ garder accessoires yeeg. tenue yeeg même coiffure yi même maquillage et tout. coiffure bi dañ koy defaat su boobaa maquillage bi maquilleur bi nga xamante ne. on va essayer de faire exactement la même chose. parce que. balaa ñu tourner ki nga xamante ne si moom mooy script ba peut-être wala costumier bi photo woon na li nga xamante ne si moom nga sol. ak ni nga ko solee ay jara nga takk fan nga ko takk. loxo droite wala loxo gauche ainsi de suite yooyu détails yooyu noonu yëpp moom jël na ko xam na fan la nekk. par exemple yaa nga naa bu demoon benn kër jàmbur doon fa def tournage. àbbu kër bi di ñuy def déco bi mu ñëw wekki lépp li nga xamante ni moom fa nekkoon détails yi.
borom kër gi ñëw ko jigéen ki yuuxu ko li ngeen def ni nangam sangam jàq sama kër gi nangam sangam ak yooyu noonu ñu woo jëkkër ji ne ko bàyyi ko ñu ay professionnel lañ xam lañ ñu def bi mu paree tournage bi mu delluwaat lépp benn bu nekk fi mu nekkoon femme bi nekkoon nan nga xamee lii fii la nekkoon mun ko balaa maa kaa dindi dama ko photo ba pare. leen lu nekk xam naa fan la nekkoon balaa ma ko dindi. wala may repère. voilà donc xam na leen lu nekk fan la nekkoon jël na détail yëpp en photo balaa ma koy bu ñu ñëwaat monté waat ko day xamaat fan la nekkoon. donc les professionnels peut-être noonu la ñuy liggéeyee mais ñi nga xamante ne si tamit xam nga tey bu demee ba télévision yi ak médias sociaux yi ubbi. ñëpp dawandoo defi ay série télévisée. donc da ngay gis ni ñëpp dañ ci duggandoo mais kenn ku nekk booy ñëw man par exemple en 2005 scénario bi njëkk a bind man ak un ami moo Talla Kandji maa ngi koy nuyu moom mooy coordonnateur u ciné banlieue. En 2005 lañ ko njëkk a bind bi ñu koy bind dañoo xëy toog nii rek di bind di bind jànguñu ko fenn ñu bind ba pare ñu won ko Lamine Ndiaye jamono boobu l'acteur moo nekkoon directeur Jàppo FM mun nañu duñ ko bindee nii lañ koy bindee même lu ñu wonoon moom ni ñuy bindee théâtre la. Par la suite moom ci la découvrir copain boobu découvrir li nga xamante ne moom mooy ciné banlieue ci la dem ciné banlieue def formation li nga xamante ni moom lan la ñuy bindee scénario réellement. naka la ñuy defee réalisation. ci la def formation bi ci la ma woo ne ma saa yi li doon bindee dara baaxoo ci ma kaa wax ma wëy foog nga ñëw fii. par la suite man ci laa dem rejoindre ciné banlieue pour jàng réellement nan la ñuy bindee ay nan la ñuy defee réalisation et tout donc il faut nga dem jàng ko d'abord nga xam nan lañ koy defee mais doo xëy rek peut-être autodidacte mën na nekk loolu may yàlla la du ñëpp ñoo koy am. parce que mën nga ci dugg ci début bi nii nga xam ni yow yaa ngi koy def nii rek mais boo demee ba ci biir nga xam ne da nga ko bëgg a def réellement profession mais foog nga jàng nga xam nan lañ koy defee. valeur de plan yi nga xamante da nga koy jël mais lan moo tax nga war koo jël. nan nga koy jëlee yooyu noonu yëpp dañ koy jàng mais nekkul la da ngay ñëw teg sa caméra fu la ne tey ci série télévisée yi ngay gis nii raccord yi ngay wax noonu mais da nga koy gis ci angle yu maanaam ci angle seen bopp dañ koy fauché à chaque fois. donc niñ koy tegee dañuy ñëw teg caméra bi fii tey boo léegi ñu tegaat ko fële nga xamante ni si kii li mu doon def xamu ci lu bëri ko affaire day teg rek. wala dajale benn caméraman bu nekkoon ci koñ bi doon filmer rek. caméra ngeen. voilà nga ne ko booy kaay filmer ma moom mu film moom na la jëlee image rek parce que moom xamul lan nga bëgg. yow xamoo lan nga bëgg xamoo ban intention nga am. ci plan bi nga bëgg a jox xamuloo ko moom xamul donc moom day taal caméra am rek. xam nga tey par exemple moom maa fay cinéma léppay wax par exemple. amul benn détail boo xam ne da nga ko ci wane nii rek. par exemple benn acteur bu ñu ko jëlee wékk ko ne rek xam na lu tax ñu wékk ko foofu. par exemple tey da ngay gis ay plan. nga gis plan bi par exemple caméraman da koy teg pour teg nii rek. mais am na plan yoo xamante ne par exemple nit buy dugg ci chambre am na plan boo xam ne boo koy jëlee pour nga wane ko. ne diw mi kat ci chambre la dugg wala diw mi ci salon la dugg wala diw mi ci leneen la dugg. am na ñoo xamante ne carrément ñoom lu leen neex lañ koy kii bi am na ñoo xam ne ci buntu maanaam daal yenn détail maanaam caméra foo ko mënti teg rek. professionnel bu ko gisee dinaa xam ne kii fii la war a mën a teg caméra bi. ba temps na temps yaa ngi doon seetaan ay vidéo yoo xam ne soit ci TikTok bi kooku na day corriger ay série sénégalais faux raccord yi gars yi def ak plan bi caméra waroon a jël ak par exemple nit bu toogee ni tubee maanaam selon yëre bu war a sol nan nga koy jëlee nan nga koy dagga wala soit lépp ngay jël ba tey foo dégg maanaam faux raccord yooyu tey ba ca professionnel cinéma yu mag yi ay tubaab yi nii des fois da nga gis ay détails yu ndaw nga gis kuy dawal oto des fois nga gis fii ni moment bi ni takk na ceinture ba si yàgg nit ki seetluwaat ñu wanewaat beneen plan kële na la takkul ceinture moment bi ne faar yi tàkkoon na wala moment bee faar yu tàkku yu détails yooyu yëpp am na ñoo xamante ne ñoom bu ñu toogee seen salon détails yu ndaw yooyu rek la ñu xool surtout nag ci série sénégalais yi am na ñoo xam ne moom toog nii di seetaan diw bi de lu mu def moo xool détails yi nga xamante ne carrément def na ci ay faux raccord ak affaire doona kon sénégalais tey ñoom ñoo gën a nekk tey ay xoolkat comprendre te tey benn affaire mooy mbirum scénariste pour moi scénariste bi selon man moo war a mën a ëpp par exemple liggéeyam boobu moo gën a métti moo gën a compliqué parce que yow da ngay def lépp nga gis ne nii tey man personnage bi dama ko soxla personnage bi da ngay gis Mama Faye nga xam ne waaw kay kii laa doon bind te yow yaa Mama Faye déggoo wale woon ci teen yow da ngay gis nga xam ne waaw kay man kii laa doon bind ci isti la ma ci leneen moo tax en général nga gis koo xamante ne tey danaana man mosuma def cinéma mosuma def léegi damay ñëw rek gars yi dama kaay ma ne la pourtant man mënuma ñu noonu noo kaay kooku noonu la demee ba tàkk d'accord mais tey question bi ma lay laaj mooy kon am question waaw loolu dama ci doon dugg rek mooy par exemple
lu tax tey par exemple maanaam est-ce que tey par exemple arco yi nga xam ne ñoo fi nekk. ñoom ci li foo leen mënti woo rek dañuy dem muy cinéma muy sur scène. tey dañuy gën a gis ne ñoom ñu si bëri da nga leen di tegee ne ñu jël ci nga xamante ne par exemple ñu ci ay millions mannequinat lañ nekk ñu ci ay millions leneen ak leneen ci différents corps de métier maanaam côté boobu noonu la ngeen di choisir ci ñoom. série yu bëri ci côté femme yu mool yeeg yu rafet yi la ñuy gën a jël wala ay hommes yu kosoo yu jantal yi lu tax la moo waral loolu di gën a fréquent ci yenn série yi par exemple. d'accord ma jeexaat rek ci faux raccord yooyu ngay wax. néew na. ci film mu ñàkk faux raccord. néew na. li nga wax léegi aussi sa question boobu noonu jëm ci maanaam castingu personnage yi. ci série télévisée yi nga xamante ne moom mooy am fii. tey bu nekkoon ci cinéma du demee noonu. mais série télévisée dafa am loo xamante ni moom moo leen conditionné moom mooy seen sponsor yi. sponsor bi li na la bëgg associer image am ak jigéen bu rafet. ak jigéen bu am taat bu rëy. ak ainsi de suite jigéen bu xees laa bëgg wala jigéen bu lii laa bëgg. moom la ñuy gën a liggéeyal ñoom que ñoom seen créativité loolu dafay feeñ. maanaam gis nga artiste bi nga xamante ne si dafa créatif di liggéey moom xoolu ci sponsor bi day ñëw wala ñëwul moom li mu bëgg a génne loolu lay génnee personnage bi ay léttu kii la léttu nii maman nu ñu koy waxee. waaw yuñ tëral nii rek loolu la bëgg loolu lay def su boobaa léegi nag jotewul dara ak série télévision yi nga xamante ne si sponsor parce que boo xoolee ñuy dem ay 50 nangam épisode ak ay 60 ay 100 et quelques épisodes. gunge sponsoring bi nga xamante ni moom la sponsor bi di la gunge moo ko waral. tey soo defee benn 10 épisodes peut-être mën nga bañ am sponsor parce que sponsor bi dafay bëgg image am di daw ci télé bi pendant minimum 3 mois jàpp 6 mois. léegi nag yow kon da ngay obligé sa épisode da nga koy yokk moo tax bu ñu dawalee ay 10 20 épisodes nga gis ñi commencé nañu génn. lii bi ñu nekkoon ci départ bi dañ ko commencé génn léegi nag li ñuy def rek mooy ay image de complément xëcc image bi war créer benn histoire boo xam ne am yu anodin dugal ko ci biir histoire bi pour affaire bi continuer daw ñu koy def noonu ba am 100 épisodes nangam sangam pour sponsor bi continuer di leen fay. donc loolu moo tax ñuy tàmm ñoom ñi nga xamante ne ay professionnels lañ ci tey boo xoolee film yi nga xam ne moo doon am bu njëkk pas les séries télévisées mais film yi nga xam amoon na bu njëkk comme yi Sembène doon def ak yi Jibril doon def ak yooyu noonu day gis ni acteurs yi ko doon def mooy waa Daaray Kocc waa jamonoy tey ak yooyu ñoom ñoo doon def seen ay film ñoom lañ doon jël en tant qu'acteur ñu jouer leen seen ay film parce que ñooñu mën nañ lañ doon def ba pare. soo xoolee bi Cheikh Tidiane Diop defoon série wu 7 épisodes la sama jumoon un deuxième plan caché un autre boobu ñi ko def da ngay xam ni ñi ay professionnels lañ xam nañ li ñu doon def mais léegi kii bi lañ gën a bàyyi xel quoi mooy. esthétique bi forme bi décor bi taar bi boo xoolee même film yi def ci bëri jotewul daal suñu ay réalité da ngay gis ni ñoom décor bi ñu lay bëgg a won dund bi ñu lay bëgg a won en fait am na Sénégalais yi koy dund peut-être mais une minorité ñoom ñoo koy dund. macha allah El Hadj coordinateur du Ciné Club. ma bëgg nga ñëwal ma si li nga xam ne moom mooy la fondation. ak li nga xam ne moom mooy le concept. du Ciné Club. ok bon Ciné Club bi nga xamante ne si moom lañ jiite muy cadre cinéphile mi ngi tàmbali def na léegi 1 an. parce que bi ñu amee benn formation bu ñu doon def au niveau du Guédiawaye créé bu Guédiawaye benn formation bu amoon bu tuddoon audiokinésique audiovisuel la cinéma ak musique man ma géré woon lépp loo xamante ni moom moo jëmoon ci formation cinéma ñu waroon ko def en 4 mois bi 4 mois yi jeexee man li ma bëggoon def ak élèves yi man ak Kader bi nga xamante ni moom laa doon liggéeyandool ci loolu li ñu bëggoon def réellement des na matul liñ bëggoon jox élèves yi ñu continuer ak ñoom créer le Ciné Club cadre des cinéphiles continuer ak ñoom def formation yi continuer ak ñoom ñuy bind seen ay film def ay seen ay réalisation donc loolu moom moo jur Ciné Club bii di cadre des cinéphiles li ko waral nag mooy ñun dañ jaar ci Ciné Club boo xamante ne si yaa raxmu Abdoul Aziz Boy moom moo créé woon tudd Ciné Banlieue nga xamante ne si
cinéastes yu bëri Sénégal actuellement yi ngay dégg ni jaar nañ fa wala boog fa lañ génne. di ci nuyu Momar Talla Kandji le coordinateur Lopio ak Xaadar ak ñëpp ña fa nekk di leen nuyu bu baax a baax donc loolu moom moo ñu tàggat ñun nga xamante ni gis nañ ni lii kat lu baax la maanaam am na ay jeunes yoo xamante ne bëgg nañ ko parce que ñun bi ñu ko bëggee au début xamuñ woon fan lañu war a jaar pour jàng cinéma. njëkk nañ dem ci yenn école bañ a tudd tur yi biñ ci demee li ñu waxoon jamono dafa charoon ci ñun mënuñu ko woon fay. pour la formation. formation bi ci lañ taxale ñun jéem a bind suñu ay film nangam sangam ak yoon ñu bind ko ba pare mënuñu koo tourner jamono boobu noonu amuñu woon sax caméscope pour tourner ko ñu liggéeyante ba benn grand abal ñu caméscope mu dese ñu encore xaalis pour def régie ba amuñu ko 2005 ba tey scénario mu ngi tëdd kenn kiiwu ko kenn xoolu ko parce que ñu amuñu woon peut-être jàppale boobu noonu mais bi ñu gisee ne par exemple am na benn vieux bu tudd Aziz Boy yàlla dimbali ko mu xam cinéma jàng ko créer un ciné club tuddee ko ciné banlieue ak ciné ICAT di former ay jeunes gratuitement ñun tamit loolu moo ñu inspiré ba ñun tamit ñu teg suñu ciné club di former ay jeunes di leen tàggat ci li nga xamante ne si moom mooy cinéma gën a yaatal li nga xamante ne si moom la tàmbali woon. mais El Hadj damay dellu tuuti en arrière. parce que boo nee cinéma rek. ñun boo jëlee en 98 99 yooyu ba 2000. suñu xel day dem si jamono bu ñuy pass 100 francs 200 di dem cinéma di seetaan yi ñu gis nañ léegi loolu amatul. maman wax na ko sànq c'est-à-dire que cinéma léegi au niveau international lay gën a siwee ko par rapport ak fii. ndax des fois da nga daw si cinéma sax du ñu xam ne. cinéma mi ngi jàll. et aussi tamit beneen affaire bi ñu gën a remarqué mooy. local bi fi nga doon dem di seetaan si cinéma léegi amatul foofu dañ koy toj soit kër lay nekk wala ñu def ko leneen. lan mooy andi loolu. ni nga ko waxee li tax ñuy gën a bëgg cinéma mooy loolu biñ nekkee xale daan dem man cinéma Thiaroye moo dendoon nag sama kër Thiaroye Gare nga naan dox ñëw ci buntu cinéma bi affiche yi rek déjà yow da nga daan taxaw di seen affiche yi amuloo pass boo jëndee 200 francs wala 100 francs boo jëndee ticket da ngay taxaw ci buntu bi xaar mbalit mooy bu demee ba dernière scène bi moom la ñu tëj buntu yi nga daw dugg yornu film bi jeex na générique bi daw ñun loolu lañ daan après ñu dem ñibbi ba après par la suite ñu mën a jëndal suñu bopp ticket dugg di seetaan cinéma. dama ko doon wax la fois dernière ci benn panel bu ñu nekkoon manque d'infrastructure yooyu noonu cinéma populaire yooyu noonu ñu amoon te amatuñ ko bokk na ci li gën a gaañ suñu cinéma Sénégal parce que da ngay génnee sa film pour les Sénégalais waaye defee ko Sénégalais duñ ko gis. duñ yëg ni film bi dina génn 10 ans duñ sax yëg ni génn na. pourtant film bi wër na àdduna bi yëpp mais kenn du ko gis kenn du ko dégg donc loolu suñu problème la tey cinéma yi fi am ay cinéma VIP la bi ci gën a tuuti ay 2000 francs ngay fay. man salle yi may wax bi ñu daan dem da ngay fekk maanaam salle bi ay 500 wala jàpp 1000 personnes dañ daan nekk salle bi mu fees dell salle bu fees dell ay 100 francs 200 yooyu noonu. léegi ticket yi nga xamante ne moom lay jaay ay 2000 ak yooyu noonu su nekkul yenn grand événement yi. soo demee ci cinéma bi man dem naa récemment ci benn cinéma bu doon seetaan benn film man ak Rifou ak yeneen copains. on était 5 ñun bi ñuy ñëw ñaari nit ñooñu fa fekk ak salle li muy ngande yëpp. ñu nekkoon 7 personnes donc loolu xam nga taxul cinéma bi développé. mais est-ce que aussi doguma la mais la communication qui doit accompagner justement cinéma yooyu aussi est-ce que cette communication n'est pas à revoir parce que soo xoolee dafa nekk plutôt communication classique maanaam cinéma bi page am en tout cas lay publier tel film dañ koy diffuser tel jour point final ça s'arrête là en fait mais amul benn communication bu am derrière pour que le maximum de personnes soient au courant de la projection de ces films. waaw parce que tamit comme ni nga waxee di comme yooyu nga tudd salle de cinéma yooyu noonu ñoom dañuy xaar seen public bopp seen public bopp parce que dafa am lu manqué moom mooy public buy dem seetaani cinéma public boobu dafa xaw a manqué gis nga jamono bi cassette VHS yi commencé ñëw muy vidéo club nga dem louer cassette yóbbu sa kër seetaan ay DVD ñëw nga yóbbu sa kër seetaan yooyu ci la salle de cinéma yi commencé wàññeeku et mu dem ba kii ni nga ko waxatee la salle de cinéma yi fi nekkoon yëpp dañ ko jaay yenn ay supermarché yenn ay église la donc amatul salle de cinéma yi fi amoon à l'époque yëpp amatul
léegi nag communication bi ngay wax ni par exemple loolu ban type de communication parce que organe bu nekk tamit xëy na mu am na nu mu bëgg a defee communication ñoom seen page Facebook ci la ñuy yem duñ ko génn duñ dem télévision duñ defar affiche yu ni panneau yi bi ñuy taf ak yooyu noonu xëy na dañu am seen public bopp ñoom ba pare. oui mais après public donc boobu il reste sur ce public là en fait. jéemuñu élargir le public boobu sax nekkul déjà moom laa wax léegi maanaam ñun dem nañ salle de cinéma fekk fa ñun ñi nekkoon 5 ak ñaari nit mu nekk 7. donc xam nga loolu taxul ñuy wax public. loolu taxul ñuy wax public maanaam tey mënuloo génnee sa film yow def ci ay millions salle bi 10 personnes nekkuñu fa. Ce qui fait que le truc ne sera pas rentable en fait puisque il y a pas assez de personnes yu fay entrer pour mën a seetaan si film. voilà télévision yi duñ ko jënd. soo defee si film boo ko joxee télévision duñ ko jënd pour mu daaw télévision. nee naa demal uti sponsor bi ñëwaat. demal uti sponsor dama uti sponsor te pourtant moom loolu rôle am la parce que mu am na service commercial am. voilà donc moom war dem uti sponsor. yow indil nga ko contenu moom na uti sponsor am. mu dawal ko ci télévision. comme man continue la indi. mais est-ce que tamit newul El Hadj si démarche bi la. démarche bi dama koy boole si ba léegi communication. parce que dans un programme. la première chose moom mooy la communication. c'est ça qui fait la réussite. donc démarche bu may wax mooy. xam nga Sénégal fii ñun on a l'habitude di dundee ay tendances. da ngay gis tey rappeur bi. avant muy tëgg li nga xam ne tey moom mooy benn programme am dafa entré. am na fu muy njëkkee mooy day def concert. tëgg fii concert suba mu dem koñ bee ba am benn public bi. est-ce que tamit cinéma bi tey laajul loolu c'est-à-dire que pour mën a sensibiliser population bi ñu mën a dundaat li nga xam ne mooy cinéma wàcc ci banlieue bi di dem sur les terrains di def ay cinéma foofu invité ñi nga xam ne ñoom ñooy la jeunesse ñuy ñëw toog. gratuitement nga tegale say siège ñuy toog di seetaan dana dem ba mujj bi danañ am amour bi léegi nag boobaa nag bés boo tëggee tey cinéma ne grand théâtre tey am na benn cinéma bi ñu fay dawal affaire yooyu danañ mën a def benn da nga mën a am benn public bi mais boo toogee noonu kese yem si publication Facebook donc je pense que moo waral tey cinéma tey rare boo xam ne au niveau international nga koy dégg que fii quoi est-ce que tamit laaj loolu. loolu mooy rôle ciné club yi nga xamante ne si moom lañ nekk def tey boo demee ciné banlieue chaque samedi ak dimanche dañuy teg film entrée bi gratuite la ñu seetaan ko débattre ci ciné club en fait loolu mooy seen rôle. y a même une fédération boo xamante ne nañ ko yàggul dara des ciné clubs sénégalais donc loolu moom mooy rôle ciné club yi maanaam fexe ba. jël cinéma bi mu jegeel ak askan bi. ñun par exemple suñu ciné club cinéphile lañ ko cadre des cinéphiles lañ ko tuddee quoi donc pas les cinéastes mais cinéphile képp koo xamante ne bëgg nga cinéma. donc yaa ngi ci biir quoi. comprendre nga donc da ngay mën a ñëw seetaan film gratuitement ñu débattre ci waxtaanee cinéma donc li nga wax ne ñun ci démarche yooyu loolu lañ nekk quoi. mooy di wan nit ñi même les formations on le fait gratuite. waaye. non mais foofu maanaam tey bu ñu koy def gratuite. bu ñu ko def dans un milieu clos. même si c'est gratuit. non man je préfère ñu def ko. plein air dans plein air. voilà comme tey kuy tëgg concert fu nga koy defee. nga xam ne kuy romb sax. day dégg ñëw. foofu laay waxee xëy na loolu peut-être avec ça. mën na influencer les gens peut-être disposition. voilà peut-être mais disposition. parce que cinéma aussi disposition. day laaj fu xaw a sombre wala sinon tu es obligé am écran bu mag. peut-être aussi en termes de moyens parfois mën na. dañoo bëgg a gagner la population. mairie moom duñ jàppale. ñu ngi ci démarche yooyu pourtant ñu ngi ci démarche yooyu loolu bokk na ci suñu programme ñun. des projections plein air bokk na ci suñu ay programme vraiment. waaw bokk na ci suñu ay programme des projections plein air yoo xamante ne dañ koy bëgg def de partout. incha allah alors benn question balaa ñuy dugg si li nga xamante ne balaa ñuy xool élément extrait yenn film yi nga xamante ne réalisé ngeen ko. mais aussi est-ce que financement extérieur yi cinéma sénégalais bi jot nekkul aussi parfois luy soril accès sénégalais yi à ces réalisations là parce que la plupart yu si bëri. après suñu génnee du ñu daw Sénégal. soit c'est dans des festivals internationaux nga mën a seetaane. internationaux du moins. wala en tout cas sur les cadres daal yoo xamante ne d'habitude nekkul biir Sénégal. parce que suñu xoolee y a le festival Film Femme Afrique par exemple. la plupart des films yi ñu projeté dafa nekk film yoo xam ne à part ce festival bi noonu. mënoo ko seetaan Sénégal et lu si bëri ce sont des films qui ont été financés par l'international. waaw xam nga ñun am nañ fonds aussi au niveau local. FOPICA. bon tey
ki nga xamante ne si liñ naan ku la abal bët fu ko neex ngay xool waaw tey man en tant que producteur étranger su ma ñëwee produire sa film yaa ko réaliser mais dama ci am droit donc ki nga xamante ne si moom mooy producteur bi tamit daf ci am wàll boo xamante ne am na ci mooy waral financement internationaux yooyu noonu est-ce que xam nga ni am na ay film sénégalais yoo xamante ni produire nañ ko yenn yi avant indépendance ak après indépendance film yooyu noonu yenn yi ci bari sénégalais mënuñu koo gis sénégalais mënuñ cee jot parce que lan Sénégal moomu ko moomuñu ko parce que kële ko produire woon tubaab bala ko produire woon moom moo xam moom donc moo tax muy des foofu ba léegi nii ñun man sama dernier film bi ma def man autoproduction laa def en partenariat ak Ciné Banlieue defal ko sama bopp xaaruma producteur étranger soo amulee fonds local aussi nga defal ko sa bopp démarche yooyu lañ nekk suñ ko amee dañ koy def parce que tamit man personnellement sama cinéma bëgguma am influence extérieure bëgguma aussi am na yoo xamante ne du ma ko tudd fi mais du ma ko def sama film xalaatuma ko pour rien au monde ma def ko ci sama film donc tey li ma wax léegi ku la abal bët tamit lu ko fu ko neex ngay xool tey soo ma joxee sa xaalis ni ma lii non am na yoo xamante du ma ko def sama film non am na yoo xamante ne man dafa sama culture laaju ko comme ay sumeeku ay yooyu noonu non pas yooyu yenn sujet moo tax bëgg laaj na mu leer pas yooyu yenn sujet yi quoi voilà maanaam yenn doxalinu àdduna yoo xamante ne dañ ko bëgg imposer àdduna bi dañ ko bëgg imposer àdduna bi ni leen àdduna bi lii war naa doxee nii xam nga tax man ba bañ koo tudd mooy ci sama film tamit dama ko noonu laa ko ignoré maanaam tey ci sama gëm-gëm bopp maanaam ñi koy dund aw ma ak ñoom dara quoi loo xamante ne ci relation non bëgguma am ak ñoom relation bëgguma dund ak ñoom comprendre bëgguma ko quoi en fait bëgguma ko voilà donc bëgguma sax di attardé wu si ñoom wala di def ci ñoom film wala di leen boole ci samay liggéey donc tey bu ñu jëlee sa xaalis nag jox la ko ñoom dañ naan la saa lii moom foog nga boole ko ci tey boo xoolee film yi surtout séries étrangères yi nga xamante ne mujj na génn yëpp da ngay gis série bi doo ko seetaan ba mu kii te yow doo ci gis loo xamante ne daf du la neex quoi donc yooyu laa ci bañ man d'accord alors je propose à la régie ñu dem xool éléments yi nga xamante ne benn extrait la ñu xool ñoo commenté ko après ñu mën a continuer jël leen au hasard bu leen neex rek de toute façon on va regarder les deux ñu ànd ak la régie xool benn si extrait yi nga xamante ne réalisé nga ko El Hadj ndaw ñu bari seeni bakkan rot na fi takk der yee ngi suqi fetal ci kaw askan wi li mu baree ngi ci kaso yi dara waralu ko lu dul faruma ak yow ndaw ñaa ngay jënd bàmmeel ci géej gi ñenn ñi won ginnaaw seeni njaboot gàddaay góor gi lii duñ ci wax suñu nattoo ngi door ca bi ñu jëlee ñu gën a yees ci suñu askan jiital leen ay weteñ dëgg coo ñoo nekk di ñu jiite te njiit yooyu ngay wax góor gi ay tubaab lañ gën a jox bopp askan wi leen fal tey koo ci gis moo ngay mel ni du lakk sax lakk réew mi cam at yi ñu weesu ndaw ñu bari seeni bakkan rot na fi takk der yee ngi suqi fetal ci kaw askan wi li mu baree ngi ci kaso yi dara waralu ko lu dul faruma ak yow bii bokk na si film yi nga xamante ne El Hadj Gueye Diego réalisé na ko muy Kenn Bëggul alors Kenn Bëggul gis nañu teaser bi gis nañu un peu waa ji ni koy xawee teg pression anytime nag daa xew mel ni am na fu mu lire mu bind soit le mariage ou bien tu supprimes mon numéro waaw maanaam pression sociale beeg yooyu lay traité mais lan mooy idée générale du film bi bon c'est un jeune boo xamante ni si c'est un sénégalais bëgg a dund ci dëkkam convenablement fi mu doon liggéeyee ñu dàq ko fa parce que lan dafa am benn machine bu ñëw remplacer ko ci li mu doon def un exemple fi ñu nekk ni normalement ñaata cadreur la ñu waroon am caméraman la ñu waroon am fii nii ana caméraman yooyu noonu caméra robot yi la remplacer wuutal
da nga leen gisul rek ñu ngi nii taxaw. waaw maanaam loolu la maanaam tey liggéey bi nga xamante ne moom la doon def moom ak loxoom wala ak dooleem. ok machine bi moom moo ñëw remplacer ko. ba tax ñu wàññi ko ci liggéeyam. dàq la comme ça mu ngi doon préparer mariage am avec sa copine mu ni ko nañ ko repousser copine mu ni ko non ñett mariage ou rien. wala nga supprimer sama numéro. bëgg na dem liñ ko jotoon indemniser daf ci bëggoon moom jéem a tukki wala jéem a def leneen. dem def demande de visa mayuñu ko visa mais delloo wuñ ko tamit c'est frais de. frais de dossier. frais de dossier kenn delloo moo fi am. ban solution la am bagwee jël gaal dugg ci géej gi tamit bëggul géej gi delloo si kooram donc personne n'en veut. kenn bëggul. loolu mooy kii ayee. société bi bëgguñu. si. visa bëgguñu soxna si bëggul géej gi aussi bëggul. ñu delloo si waat ko donc loolu moom mooy ci gàttal moo doon tënk. donc dans le film vas-y. non bon par rapport ak comme film bi. donc dafay correspondre ak suñu réalité. mu nekk des choses yoo xam ne tey mën nañ ne dañ koy gis dans la société dañ koy dund. donc mais yow mi nga xam ne tey yow yaay réalisateur bi. wala lan moo lay inspiré. tey ngay mën a dawal genre film yi. waaw xam nga en fait nga nekk ci. Sénégal nag dafa neex a dawale film de parce que fii lépp dafay xew. waaw lépp inspiration voilà lépp inspiration. inspiration yi daf lay dikkee partout. et fu nekk ci lu nekk ci benn débat bu ndaw mën nga ci am inspiration topp ko ba mu jur dara. comprendre nga donc da nga koy gis yàgg nañu gis par exemple booy di dem. aussi traité nañ ko immigration clandestine ci manière yu wuute ci angle yu wuute man li ma bëggoon a wane mooy kii lan moo tax mu dem. maanaam dem bi lan moo ko jur lan moo ko sabab. et aussi bëggoon dénoncer aussi yeneen. lu mel ni surtout ngay dem demander sa visa. duñ la ko may waaw mais kenn du la ko delloo mais lu tax duñ la ko delloo. nañ la ko delloo mayoo ma koy delloo ma li ma la joxoon. amul delloo kay. kay ñu fi nekk ñëpp war na ci taxaw. mais loolu foog ñu taxaw ci foog ñu wax ko. et aussi pays yi nga xamante ne si ñun dañuy laaj visa yëpp ñoom bu ñu ciy dugg dañuy dugg gratuitement dañuy dugg mu facile. ñoom tam dañu leen war laaj visa ñu fay ñu. parce que tamit loolu noonu yow ambassade yi bari tey seen. recette. waaw mais foofu lañ koy jëlee te loolu dafay nekk lu am doole loo xamante ne day daal seen dëkk yi wala mu dellu ci seen budget de fonctionnement yi. donc loolu tamit man lu ma naqarlu woon la bëggoon koo génnee quoi. et aussi sensibiliser sama mbokk yi nga xamante ne ay Sénégalais lañ war leen di leen tamit teraanga aussi fu ne nga ko mën a amee surtout la jeunesse. mais âge yëpp ñooy dem nag de. góor jigéen gis naa imam bu dem âge yëpp ay dem quoi imaamu jàkka bu dem. waaw donc âge yëpp la ñuy demee. et yenn yi aussi. maanaam demuñu parce que xam nga moom dem na bëgg a jaar ci voie légale. mënul jàll. moo tax mu jaalee géej. loolu mooy problème bi maanaam di nga bëgg sax tegu ci yoon mais yoon danaa la déedéet doo fi jaar. et la preuve des gens payent parfois des millions pour mën a dem. alors que visa bi gën naa yomb lool. mais c'est parce que maanaam voie bi nga xam ne mooy illégal moo gën a cher que voie légale bi mais. voilà c'est parce que parfois ils n'ont pas le choix. mais El Hadj si film bi nii. donc yaa ngi si wax dafa am loo si naqarlu mooy remboursé gars yi nga xam ne le fait que ñuy dugg seen xaalis te duñ la remboursé. mais man je vois man lu ma gis mooy man émotion laa gis si film bi. parce que tey quelqu'un ki nga xam ne tey day toog di ko seetaan gis nga film bi bu jaaroon fu mu war a jaar. macha allah da nga bëri retour parce que xam nga lu tax. dafa bëri émission mooy de un d'abord kuy liggéey ñu dàq ko fu muy liggéey. te mu ngi nekk comme projet de mariage. deuxièmement mu dugg si géej gi. ñu andil ko retour géej gi tamit na bëggul. te bëri na ay parents yu bëri bu ñu ko seetaanee seen rongo yi dina tuur. ndax seen doom. xaw ma ndax comprendre nga baax. léegi nag pourquoi pas essayer d'avoir des collaborations avec les artistes yi nga xam ne tey exemple sama xalaat la nag. bien sûr mooy ñi nga xam ne tey ñooy artistes yi nga xam ne dañuy def ay concert dem collaborer ak ñoom
bu ñu dóor seen concert avant ñuy commencer. nga dawal sa benn séquence film pour public bi. parce que aussi li ñu fay seetaan dañ mën nañ ko retenir ba bu ñu jugee foofu. jéem a dem xooli suite bi. loolu nag sama xalaat la quoi. voilà. Papa tu as benn commentaire balaa ñuy jàll si deuxième vidéo bi. waaw sama commentaire mooy li ma ci jëkk a xalaat mooy narration bi suuf. man dafa commencé rek sama xel dem ci ndem si yàlla Ndiaye Doos. waaw maanaam inspiration bi ba xam fan. l'un des meilleurs comédiens sénégalais. waaw maanaam inspiration bi maanaam ci moom la jóge wala lan maanaam. dama seetaan rek sama xel dem ci moom. comprendre maanaam idée boobu noonu fan la jóge. waaw bon jógewul ci Ndiaye Doos gaa donte ne bokk na ci wax dëgg yàlla li ma ko waxee léegi ci acteurs sénégalais yi gën a mag. vraiment an la ko yàlla yërëm. inspiration bi naturellement la ma dikkee ci diir bu gàtt aussi diggante golf ma jóge golf ak buntu Pikine. distance boobu noonu ci la am inspiration bi mu dikkal ma nii comme si dañ ma ko wanoon quoi. ça va naturellement vraiment. et après nag liggéeyaat naa ci lu bëree bëri mais l'idée de base foofu la juddoo quoi en fait. foofu la juddoo diggante boobu noonu ma topp ko ba fi mu mujjee quoi. voilà d'accord en tout cas mu nekk benn extrait lañ ci seetaan certes mais buy traiter de plusieurs sujets. et day montrer que ne parfois si benn mbir day impacter ñu bëri parce que même la fille bi nga xamante ne moo koy wax mariage ou rien. c'est parce que moom aussi socialement. am na peut-être loo xamante ne poids boo xamante ne day tegu si moom ak peut-être yaakaar aussi bi mu amoon. ci que ne mariage baa ñu. yëgal na ko xarit yëgal na ko xarit mbokk yi et tout donc déjà day nekk déception si moom li ngay wax aussi mooy modernisation certes dañ ko bëgg mais dafa am aussi ay impactam et peut-être on n'a pas le temps de parler de l'IA par exemple mais même IA dafa commencer di terroriser même les artistes en fait même les beatmakers et tout parce que de plus en plus dafay jël place bi nga xamante ne humain moom la waroon jël et comme ni nga koy waxee même tey que ça soit dans les médias et tout lu si bëri machine yi ñoo remplacer nit ñi alors on enchaîne ak beneen vidéo bi comme ça aussi ñu am temps wu commenter ko beneen réalisation boo xam ne El Hadj Gueye Diego def na ko boobu mi ngi tudd lu dal suñu askan voilà lu dal suñu askan ñu ànd avec la complicité de la régie xool ko ñëwaat. at yi ñu weesu ndaw ñu bari seeni bakkan rot na fi takk der yee ngi suqi fetal ci kaw askan wi li mu baree ngi ci kaso yi dara waralu ko lu dul faruma ak yow ndaw ñaa ngay jënd bàmmeel ci géej gi ñenn ñi wan ginnaaw seeni njaboot gaddaay góor gi lii duñ ci wax suñu nattoo ngi door ca bi ñu jëlee ñu gën a yees ci suñu askan jiital leen ay weteñ dëgg coo ñoo nekk di ñu jiite te njiit yooyu ngay wax góor gi ay tubaab lañ gën a jox bopp askan wi leen fal tey koo ci gis moo ngay mel ni du lakk sax lakk réew mi cam lu dal suñu askan nekk benn interrogation boo xamante ne yaa ngi koy posé à travers cette réalisation là et ñuy gis ci ñoo xamante ne aussi ñu ràññee lañ ci culture urbaine muy Sir muy Meuse ak ki nga xam moom mooy Sir Jamal. Pourquoi déjà le choix de ces deux personnages là. jërëjëf en fait question bi li Corporal wax léegi ci Guelwaar la ko Ousmane Sembène posé wu question boobu noonu diggante imam Biram ak Gormak biñ nekkee ci tool yi war a sulli néewu Guelwaar ci la ko laaj lan moo dal suñu askan mu ko dafa jëm ci yoonu sànk moment yi nga xamante ne ci ginnaaw yëngu-yëngu yi amoon ci dëkk bi bëri yoo xamante ne si amoon na ma am point de vue man moo ci amoon doon bëggoon ko wax lan moo dal suñu askan mun ko dafa jëm ci yoonu sànk kon ndaw ñi bañu ñoo bon mais gisuñu ay repères. gisuñu ku leen jubbanti ci lay wax fii ne ko at yi ñu weesu lim bu bari mu ngi ci kaso yi. dara waral lu ko dul forme ak yow. appartenance politique. mu ni ko nag suñu nattoo ngi door bi ñu koy jëlee ñi gën a yées suñu askan jiital leen ñu di ay weta ñoo nekk suñu kanam di ñuy jiite. et aussi
li nga xamante ne si moom moo doon am ñenn ñi war a wax waxuñu toog di seetaan yooyu laa bëggoon a gën a génnee ci film bii nii. mi ngi sur YouTube mën nañ ko fa seetaanee bii parce que boobu bëgguma woon mu jàll ma koy jaarale ci circuit cinématographique bi. public bi duñ ko seetaan parce que yéen bëggoon public seetaan ma bëggoon sénégalais seetaan ko dama bëggoon sénégalais seetaan ko moo taxoon ma jaarale ko foofu pour que public sénégalais bi xam man sama point de vue ci lan la woon quoi. d'accord donc soit tamit ñaari artistes yooyu noonu. seen engagement surtout politique boo taxoon ma gën leen a choisir pour ñu def li nga xamante ne si moom mooy voilà personnage yi ñoom ñu interpréter ko quoi. am na solo alors c'est vrai qu'on n'aura pas le temps de faire tour de table pour en discuter parce que justement il faut que ñu am temps annoncer panel bi nga xamante ni yéen ngi koy waajal. waaw ñi ngi waajal lancement officiel wu suñu ciné club comme ni ñu ko waxee. ak en fait démarrage yu activité wu ciné club bi nga xamante ne si moom la ñu yore. muy le cadre des ciné ah. kii di óbbale ma ne ko dawal na la wi. voilà donc le cadre des cinéphiles. mu nekk nag programme bi benn panel boo xamante ne si bëgg nañ ko amal. ci li nga xamante ne si moom moo jëm ci wàllum cinéma. voilà ñi nga xamante ne si ñoom ñooy panélistes yi aussi ay cinéastes. yoo xamante ne si yu nu xam lañ ci wàllu cinéma. ñu koy def kenn ki par exemple Dieynaba Ngom c'est une actrice et réalisatrice à la fois. Dada Camara moom kii la productrice. y aura aussi Maam As Seck bi nga xamante ne moom moo def Doomu Gaynde rappeur en même temps moom tamit day bokk ci panélistes yi y a aussi Kader Aka Diédhiou moom nekk réalisateur et acteur. donc ñoom ñoo fas yéene waxtaanee le cinéma. levier économique pour le développement local. dina am aussi projection de film. comme kenn bëggul bi nga xamante ne gis ngeen ko léegi incha allah dinañ ko fa dawal. danañ fa dawal beneen film boo xamante ne si Kader Aka Diédhiou moom moo ko réalisé moom mooy Dikkoon. y aura aussi beneen film boo xamante ne si rupture bi nga xamante ne si suñu élèves yi ñoom ñoo ko def. incha allah donc ñetti film yooyu dinañ ko projeté après panel bi. d'accord soobee yàlla fële lay xewee centre socioculturel. bu Unité 4 bu Golf. bu Golf voilà Golf Sud. le 10 juillet lay nekk incha allah. waaw di leen ci woo bu baax a baax. incha allah pour ñëw fekkee ko ak ñun. d'accord donc jàppale ne le 10 juillet incha allah ci centre socioculturel Unité 4 bu Golf Sud à 16h dina am benn projection boo xamante ne dañuy waxtaanee wàllum cinéma. en tant que levier économique pour le développement local mais aussi suivi de projection de 3 films. gratuitement. gratuitement waay. loolu yomb na de. waay loolu yomb na de. gratuitement lay nekk. mi ngi doon donc fi jàpp ci affaire rek. waay loolu rek laa wax. waaw moom lañ bëgg nag mu nekk suñu invité d'honneur incha allah. maire nañ ñëw. waay. donc madame la mairesse Mayakor. waaw Mayakor Diouf ok donc ñu ngi koy xaar incha allah ñu ngi koy invité le 10 juillet incha allah ci Unité 4 centre socioculturel Unité 4 bu commune de Golf Sud à 16h incha allah Wili Ndaw jox naa la yóbbante bi nga yóbbante ko nga jottali ko maire dégg nga incha allah. alors li ma nekkoon seen émission tey bonjour Sénégal El Hadj ma bàyyi la nga tàggatoo kontaanoon nañ trop dalal la. jërëjëf maman contentement bi man la. ci dalal beeg yooyu noonu maa ngi kontaan bu baax a baax ci fekk ma leen fekk fii tamit di am mbégte kontaan rek ci émission bi ni mu tëddee. voilà donc di woo ñëpp rek incha allah ci panel boobu journée boobu ñuy amal le 10 incha allah. centre socioculturel bu Golf Sud. à partir de 16h incha allah. donc ñu ngi ciy woo ñëpp di leen ci xaar. di ci woo tamit ciné club yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk Sénégal yëpp di ci woo cinéphiles yi. waa ciné banlieue waa centre Yenenga. sama gars yi ñoom waa live social aussi ñu ngi leen ciy woo bu baax a baax sama partenaires yooyu. donc di invité nag ñëpp ñoo xamante ne bëgg nañ cinéma. ñu ñëw ñu fekkee li nga xamante ne si moom mooy journée boobu noonu. et dafa am suñu benn membre tamit buy fêté anniversaire am tey. muy Mia Ami Ciss. dañu waroon yónnee photo bi. ñu ngi lay wax happy birthday Ami waaw donc ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax. ci journée bi nga xamante ni moom la. donc di jox ñëpp daje rek incha allah le 10 incha allah jërëjëf maman kontaan nañu bu baax a baax. merci beaucoup El Hadj Diégo tey moom moo nekkoon El Hadj Gueye Diégo tey moo nekkoon suñu invité si la matinale bonjour Sénégal alors Niang ma bàyyi la nga tàggatoo. waaw xanaa di am mbégte bu baax a baax
suñu invité bi El Hadj. vraiment ñaari film yi ñu jotee wone moom vraiment c'est intéressant vraiment j'aime beaucoup quoi xam naa danaa dem YouTube après seetaan ko fa. sinon à part ça aussi di jox gars yi rendez-vous xam naa ba semaine prochaine rek incha allah. incha allah jarul nga may xool butu ndax semaine prochaine. alors Caporal on se donne rendez-vous demain incha allah. en tout cas li may wax daal mooy cinéma maanaam salle de cinéma yi ñu doon am ci banlieue nañ ko tijji. parce que li tax saalu Ndakaar yi du fees. mooy waa banlieue ñoom ñooy feesal cinéma yi ak yeneen ak yeneen. fii nii problème accessibilité la ñu am mënuma jóge fële ne par exemple exemple 20h. nga xam mu war a jóge foofu 19h war a ñëw cinéma par exemple bu nekk Dakar fii bu war a daw 20h bu war a jeex ay minuit nga war a am problème mu taxi. loolu itam bu ñu ko andi woon implanté ko ci banlieue yi salle de cinéma yooyu noonu implanté ko ci banlieue dina leen noppal. am na solo noppal ñu. loolu daal la lu ma ne beneen affaire maa ngi ci nuyuwaat yi nga xam ne mooy grand réalisateur yi nga xam ne ñoo fi nekk. mën naa ci tudd Mouli Kane rek. ak ki ñu fi dalaloon keroog. tudd nga ko sànq. maa ngi koy bëgg bu baax borom le mouton de sànq. maa ngi koy bëgg bu baax ñoom Thierno Sadou Balde. ñoom Roqee Ña ak ki nga xam ne mooy Aïta. nekk itam ay actrice yoo xamante ne macha allah. ñoom itam dañoo def seen candidat yi ci mbirum kii fii nii nu mu tudd. kuy rakk yu sundur yore woo. Sodav. d'accord mi ngi noonu merci beaucoup Caporal on se voit demain inchallah di fàttali sax ci wàllum Sodav demain la assemblée générale bi di am ma ngay amee fële ci théâtre national Daniel Sorano à partir de 9h inchallah donc ma si profiter souhaiter bonne chance parce que moom si IFO bi la bokk xam nga nag parfois damay far alors mooy Fatim Sy Sista Fatim nekk candidate au collège des auteurs pour assemblée générale bi demain inchallah à Sorano lay nekkee donc ñëpp ñi nga xamante ne am nañu ay carte Sodav demain nañ dem aussi voter pour ñi nga xamante ne ñoo dal seen xel et que voilà ñu continuer liggéey bi nga xamante ne commencé na alors mi ngi noonu loolu moo nekkoon seen émission matinale Bonjour Sénégal on se retrouve demain à partir de 9h sur la magie de la télé avec d'autres rubriques d'autres invités inchallah ha jango